man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax s'abonner boo noppee ñu teg ci cloche bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxu woon a defe muy di leen andil xissay yonante yi. tey jii ñu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi te mooy yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam waaye ñu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayyiduna ibrahim alayhi salaatu wassalaam ñu def benn laltaay bu gàtt rek. laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa. ñan ñooy yonente yi ñi ñuy tudde ay ambiyaa u ak rusul ñooy ñan ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk. loolu li ko sabab mooy dafa am ci falaasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent weddi seen am ni mënti nekk moo tax war nañ ci joxewaat lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañ waaye ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo ana lan mooy yi ak nubuwa jago waaye ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di joué mooy lan mooy fonction bi mu war a liggéey danañ ci tudd it limub yonante yi waxit war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñun yonante yi tudd ci it mucc gi leen yàlla musal andi ci tomb boo xam ne dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee ci mbindeef yi danañ ci andi it seeni mu'jizaat loolu andi it xisa yonente yi li tax yàlla nettali ko ci alquran mooy xikma yi ci nekk njariñ yi ci nekk ba tax yàlla dina ko nettali leeral ci it alquran ngir ñu mu jaar ci nettali xisa yonente yi dooga dugg nag ci sayyiduna ibrahim bi abul ambiyaa alayhim salaatu wassalaam. kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi. yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi yan leen ab wooteem ñu war koo jottuli nit ñi jamono bu ne it ñuy àndaale di bégal nit ñi gëm yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub yàlla ak payug yàlla guñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira ji waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak lu gu ñaaw fii ci àdduna loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun maanaam képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam te mooy yéwénal jëfam
ñi de duñu am njàqare fii ci àdduna duñu am it tiitaange ëllëg ñu fi ni duñ jàq ci dara ci lu agseegul du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit waaye duñu jàq it ci lu leen raw ngir xam bu ñuy xam lépp ci loxo suñu borom la nekk te lu mu def rek ci xekk na la ko teg walladina kaddabu bi ayatina yamassuhum aladabu bima kaanu yafsuqun ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore googu yi loolu kon mooy aayab alquran bi wax ni yónni wuñu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yoon ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg yonente yi nag seen xam-xam mu ngi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala di jaar ci seeni xel ak li ñuy tuddee alxawaasul xamsa ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp fa am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ak làmbu daj am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ne dafa nooy mbaa daa ñagas ak mos am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax képp ak fóon am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xel bi kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa yonente yi seeni xam-xam dana jaar ci xel waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa muy am na loo xam ne ak dégg lay doon am loo xam ne gis lay doon am loo xam ne làmb daj lay doon am loo xam ne mos lay doon am loo xam ne banante ko ak xel lay doon waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel yiisaa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct yiisaa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama yiisaa xam-xam bi dana leen dikkee ci gént ci biir nelaw ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la ku dul ak yeneen ci xam sama jaar jaar leen di jaar ku ñu waaye yoon woowu suñ borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoon a jànge moom la ñuy tuddee ak waxyu yoonu xam-xam boobu yi leen son seen borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmm doomu aadama mbaa ñu wax yu leen ko mbaa ñu gént ko mbaa ñu jekk-jekki toqal ko ci seen xel façon xamin woowu yi bokkut ak wi doomu aadama yi xamoon moom la ñuy tuddee ak waxyu dafa am ñu ñuy tuddee ku ñuy tuddee nabiyu am ku ñuy tuddee ar rasul lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul borom xam-xam bi dañuy wax ni an nubuwa mën naa yam rek ci borom muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yam ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko kooku li ñuy tuddee nabiyu Yiisaa mënees na koo sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàlle ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox melokaan yu ñu mel suñ borom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonte nit ñi ngir soppi jikko yi nekk ci teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi moom la ñuy tuddee ar risaala te mooy message ak yonent boroom ñu di ko tuddee rasul kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabi yu lay doon waaye du caageen nabi yu ba mu doon rasul lay doon ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul kon doon na nabi yu ba noppi doon mursal waaye ki nga xam nag dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi kooku la ñu ci nabi moo tax kon bépp rasul rek nabi yu la ba noppi te du caagee ni nabi yu bu ne rasul waaye am na ñeneen nag ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni nabi yu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sariya am ni ko jiitu ak jot di ko nit mel ni day ñëw
fekk yonent ba leen jiitu woon amuñu téere ñu jàng téere booba xam ko di ko jotte nit ñi nga xam ne dafa mel ni day taxawe taxawaayu borom xam-xam yii di jot li dina yonent bi ak sëriñ si am na ñu ni kooku mooy nabi mooy koo xam ne dañ ko digal mu jàllale si xam-xamu yonent ya ko jiitu ak jotle bu ñu bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees mooy sharia bu bees am ñeneen ñu dikk ni déedéet yonent yi ambiyaa yi ak rusul yi benn maanaa lañu amee nabiyu mooy rasul rasul lii dafa jóge ci ar risala lay jóge ci an naba'u te an naba'u mooy alxabar kon ñetti wax yooyu mooy wax li ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci li ko borom xam ni wax yonente yi ak seenu mën a nekk falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel ay matérialisme lañ matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa woo dàq ko ba mu set dàq yonent yépp wax ni dañoo bëggoon a defar képp jaar ci yoon woowu wax ni yàlla ñu leen waaye kenn yoon wu leen ñoo falaasifa yépp ay xalaat képp waaye loolu wër sa jaaxal kenn ndax kay nattable amuk yàlla war naa mën a nattable amuk yonent war naa mën a weddi ak yonent waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la bu fekkee nit gëstu na gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon lu mel ni diine yahut ak diine nasaraan ak diine islam ak yeneen diine xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia waaye ñuy dëppoo ci façon gëm-gëm dëppoo ci tawhid dëppoo ci luñ fas muy am sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ni am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan kon yonente ñett ñu ci dëppoo ci am pas-pas ci ni yàlla ko am la ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la mis la boo xam ne ci dajal ñu jëkk ak ci dëppoo boobu ñu ci dëppoo te yëgoowuñ xamante wuñ complé wuñ ko war naa mën a may borom seen rafet lii ci sunu borom la bàyyi ko waaye bu dee ci tegtalu xel rek nubuwa doonut lu sori xel ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci mbindeef yi ni danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa dañuy am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xame te mooy li ñu tuddee al ilhamul xayawaanaat boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar mooy bóof seeni nen am na xam-xam yuñ ci am yoo xam nit xel mënu ko def kawe na ak sell
ci misaal dafa am ay gunóor yu ñu tuddee microphore dañ ko gëstu ba gis microphore bu nenee rek day daal di faatu ci day daal di dee ci saasi bu nenee rek day daal di dee ci saasi nga xam ni du gis doomu mukk waaye gunóor boobu ñuy wax microphore jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor ay xayawaanaat ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir bu ñu génnee rek amul dunde te qualité sax yooyu ñëw di ko fa teg moom la doom yi waaw ana kan moo xamal gunóor yooyu ni seen nen ñii ay doom a ngi ci biir te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génne te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi mu wut andi ko lan moo leen ko xamal te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor kon loolu bu amee xel war naa nangu suñu borom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoon di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci yeneen yoon bu bokkute lii ñu xamoon te mbir ko loolu daa war a lan mooy jagleel nubuwa nag nga ne loolu suñu borom la loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko nubuwa deesu ko amee ci am xel nubuwa deesu ko faggu nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye nubuwa deesu ko doon nubuwa tànn suñu borom mooy seet ku ko neex mu tànn allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min nas suñu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent mooy tànn ci nit ñi it ay yonent suñu borom bu del wax ci beneen aaya ne inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin suñu wax ne yàlla moo tànn aadama tànn nuux tànn ala ibrahim waa kër ibrahim ak waa kër imran moo tànn ci kaw bi defal leen ci xam-xam kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seen ñaw seen muuste du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet waaye seen bu woote ak li ñuy def lépp mi ngi teg ci wax yu bu jóge ci suñu borom moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi adduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yonente borom dafa wax ni yunazzilu almalaikata bir ruuhi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun borom wax ni dafay wàcce ay malaayika mu andi ko waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam digal leen leen xuppe leen nit ñi ci xamal leen moom benn yàlla bu dul wattadi yàlla digal na yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waqante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leen qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi in attabi'u illa maa yuuhaa ilayya ci suuratu Yunus yonente bi la yàlla wax ni ko nee leen mënu ma koo soppil sama bopp li mu wax ak yonent bi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi
amul ñenn ñum bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yëpp ay mbindeefam lañ leen a bind ngir ñu jaam moo tax mu ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an u'budu llaha wajtanibu ttaaguut mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku yiy bewloo waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man haqqat alayhi dalaala dinaa bul woote nag am na ñoo xam ne suñu borom baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne nag ak réer dëgg ci ñoom. ana ban fonction la yonent yi di liggéey? fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tënk. ñu woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf lu baax bu dee ab safa. ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi ci la taxe nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira te mooy àtte indi àtte yi ñu war di jaar. ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. la ci jëkk mooy ñu wéetal ko, ñu gëm ni yàlla ko am la te wéetal ko ci ak jaam. ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñu borom dina ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj àtte leen lu waaye defoon mu fekk ko bu dee lu baax bu dee ab sax. ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak àtte seen diggante ba tooñaan yi nga xam ni moo war dox seen diggante kenn fu ñu xam fa mu yem. ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. limub yonente yi ñu bari lañu. am na benn xadis bu ci rot di wax ni limub ambiyaa yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent. ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett. waaye alxuraan ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal ñu mu gëm ko ber ko ne gëm ko ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ne ñi yàlla yónni te la muy wax lépp dëgg la ak lu xamu leen. ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moo ci mujj te gën ci aadama idris ak nuux ak hóod ak saaleh ak yonent yàlla ibrahim mi jubloo waxtaane tey ji ak Luut ak ismail ak ishaq ak yaqub ak yusuf ak shuaib ak ayub ak dul kifl ak muusa ak haaruna ak daawuda ak suleymaan ak ilyas ak al yasa ak yunus ak zakariya ak yaxya ak isa alayhim salaatu wassalaam. kon ñii ñooy ñaar fukki yonent ak juróom yi alxuraan tudd. am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alxuraan tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonent bi ne ko wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonent yoo xam ni nett li wuma la leen. yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañoo gënante ni ko suñu doon waxee wa laqad faddalna ba'da nabiyyiina ala ba'd mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yonent yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn
waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet la ko suñu borom waxee wala xad ba'asna fii kulli ummatin rasula am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ilaa aadin axaahum huudan ni mu waxee ni wa ilaa samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ilaa madyan axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi yónni wu ma la ndara ngir nit ñëpp ci moom it la tëjee nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la muy suñu borom wax ni maa kaana muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallahi wa xaatiman nabiyyiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ak yonente bi yàlla la tey ci mottali nubuwa gi am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñu borom ñu ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñee woon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu li tax ñu tuddi leen ulul azmi te mooy borom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër suñu borom tudd na leen tàmbale ko ci noo juróom lañu wa minka kaaf gi bamir ji mi ngi dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa kon yonente bi la ak nuux ak ibrahim ak musa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islaamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk suñu borom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun noonu la ko suñu borom wax dafa diggal yéen nee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci ñun gëm la ñu wàccee woon ci ibrahima ak ismail ak ishaq ak yaqub ak lasbaat te mooy doomu yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonente yëpp mu jóge ci seen borom du ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñu ay jullit lañ képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi suñu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li ko firndeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi yàlla ak yonente yi bëgg xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ne danañ gëm lii wedd lee bëgg wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñu ay yëfat dëgg yonente yi suñ borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamug yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko gën a mat ci nit ñi ci ñi suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllu jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñu ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am
waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaan wala siti ak yeneen yu ñu dem ko lépp suñu borom leen ci musal ndax li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yëpp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alxuraan ni ko wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu tam mooy nangu ngay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba du ñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku buñ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di leen ay làmp yoo xam ne dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëm yi dund yi lëndëm lëndëm yi adduna bi ñu nekk di leen leeral yoonu njub yi kon yonente yi ñoo ñu jub tegu ci aw yoon suñu borom digal na ñu roy am la wax ci aaya bi ulaa'ika alladina aataynaahumul kitaaba wal hukma wan nubuwwa fa in yakfur biha haa'ulaa'i faqad wakkalna biha qawman laysu biha bikaafiriin ulaa'ika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi suñu boroom wax ci alxuraan ni ci suuratul An'aam ni ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwwa yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko waxee yonente bi xeet bi ñu war a roy seen njub yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk ci nga baxtanu def lu baax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrinaa dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaa'i zaka wa kaanu lana aabidin lu baax taxawal julli di joxe asaka te nun lañu daan ñu jàmm yonente yépp yàlla dàq na ci ñoom wax na ne wa maa kaana li nabiyyin an yaghilla wala an yughalla an yaghilla mel ni kon war yi la dàq ci ñoom benn yonente boo xam ni dana war alxuraan dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonente yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonente yi ci ay naxe kan maanaam ak war di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim wala ancien testament da nga gis ne ma ngay tuumaal Yaquba ay wax tuumaal na fa Lóot ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay wax it ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag woon Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna ko le melam ba wut mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xërëm ba ngir sàkku ngërëmul soxna
waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yëpp waaye amul benn bu mu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yi ambiya yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yëpp dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nañ njuumte yooyu day du àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko di yàqu ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañlu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi réyug yàlla ak màggaay moo tax ñuy jéggul jamono bu ne ci seenu gàttañlu waaye du caagee ni bàkkaar bu ñu def la seenu jéggalu du caagee ni bàkkaar bu ñu def la waaye dañuy jàpp ne dañoo gàttañlu ci àq suñu borom بخرب مع أمن في منتقى وسلمي صلى وسلم بلا نهاية من قبلا عمري على من أسبلا سري وعلى قلمي أنبياء yi ñooy roytee fi mbindee fi ak waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla loolu yi moo waral suñu borom digal ñu roy leen di dox ci seenu doxin di leen jéem a niru sunu kam kàttan yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaa'ika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu waaye am na beneen aaya bu mu wax digal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roy tee fi mbindee fi yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yi jëkk ya ne ko ñooñee la yàlla jubal na nga roy seen jub ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy yonente yi am la ñu tudde ay mu'jisaat te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmmuñu ko waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg moom la sëriñ bi wax ca tazawudu sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jàmm bii lu mu wax dëgg la lu mu wax dëgg béréb ba suñ borom waroon a wàcce di fa waxe loolu ca lay wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax moo xam ne yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la ba noppi nag lëkkale koogu nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defar ku mën na def mu'jiza te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxo yonent yi nag bokkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yooyu am na ay mbir yoo xam dafay xar baax sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa loolu ñu ngi koy wooye karaama comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamono yi cooroon boo koy gis ci jamonoy sedd boo ko fay ñëwal ci jamono sedd furwe yoo xam ne jamono sedd la war a ñor bu jamono cooroon ne moom mu am ko loolu karaama la bu ko suñu borom defal naka noonu ginnaaw bu matoo xiif suñu borom daf koo digal ëpp tàndarama gu fa nekkoon mu ne ko na nga ko gësam ba mu ko gësamee ba mu ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca loolu ba tey lu xar baax la
waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonente moo tax loolu karaama yi ko tudd mooy karaama la awliya لم ينصرك كالكلي وليس ينوي السلي بمنطقي لا تكلي mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ñu ne boo jaaree fii résultat sangam dana am xar baax googu yi sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal wàll mbaa mu di ko defal wàlli yow du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ne comme neex mën nga koo jàng bu defee njabar boobu nag di wane lu xar baax loo xam dana wuuteeg li nit ñi xam waaye wuute na ak mu'jiza wuute na ak karaamata mu'jiza yonente yi mu'jizaat yonente yi ay xeet la am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom def ko bind dafa dal di joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj ni Musaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka noonu niir bi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Musaa naka noonu xar gi mu ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ne dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon mu jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàcc la bokk am na ci mu'jiza xibaar lu ak séegut lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc ci seen biir néeg mu leen ko leeral te gisu ko loolu affaire xaybu la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature muy safara liñ ci xamoon mooy bu ko laal mu lakk suñu borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature bi loolu ci mu'jizaat yonente yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñu borom ñu daan doxee mooy yonente bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax ga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg ngir boobu yahuud yi dañ daan weddi ruux mu'jizaam Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ku jaan wan yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllu njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def mën nag mu doon dëgg boo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak lañu doon def ni kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon da leen gën a yéem mu'jiza bi yonente ba day ñëw kawee leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam ñu xamante ni ñu xamee ca ne kon lii li ñu wax dëgg yàlla alquran mooy mu'jiza bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonent bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa
gëm lool ak mën a wax wax bi neex ba daan daje ci marché bi yoo xam ne kaaw kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu waaye yàlla jaarale mu'jizab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alquran mu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaax baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne buñ ko doon leer mu wutul ay tër yu guddi guddi ci lañ ko wax ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ni mel képp bu ngeen ko mën a indi qul faatu bi suuratin misli te teewul nag xeeti mu'jiza yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaram lim bu bare bare bari daan leen reggal ci ñam bu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak sewutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ ko kaa teg bët te lañ ko waxee kon mënees na ne alxuraan mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaye nag xeeti mu'jizaat yi yonente yi daan def yëpp lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñ borom nettali ko loo xam ne dañuy wax ni suñ borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yónni ndax yonente bi ab ummi yu la daawuñu ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahuud yi mbaa nasraan yi daawuñu ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xisa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon wala boobu lu ci tombiwut ak moom it la gën a wér la indi loolu day tegtale ni ak wax yu la bu bàyyi ko ci suñ borom lu mu leen ko wax moo tax suñ borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asaatirul awwalin nak tatabaha wax ne lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya la rek léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali dañ ko fay jàng tubaab ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne xudaan salahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla min xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xikma ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alquran xis yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk yi fañ jaaroon ba alkane fekk leen ca ñu mën koo moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkk ñetteel bi suñu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon dana xam ni yàlla musal na ko ci lu bari lu mu tegoon ay yonente ci ay tartar ak jafe-jafe waaye dina xam aw xeetamit danañ xam ni yàlla musal na leen ci diis yu bari yu mu tegoon xeeti yonente yi jëkk yu mu tegoon xeeti yonente yi jiitu woon
moo tax am nañ lenn ci mufassiroon yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina suñ borom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin ñoom dañ koy tafsiré ni an ni'matu zahira xéewal bu feeñ bi mooy woyefal gi mu leen woyefalal yenn sharia yi waaye al batina xéewal bu nëbb bi mooy ful gi mu leen fulal yoon li mu leen teg woyef na te li mu leen di fay ci ab yoon diis na ndax benn boo def ñu fay la fukk am na sax def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba juróom-ñaar ci masalu alladina yunfiquna fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba xikma bu ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir jubloo yar xeet wi jubloo yar aw xeetam ndax bu tuddee yonente yi ak seen yoon dana leen ci soññi leen ci jëf ju mel ni dañ daan jëf bu tuddee noonu yàlla yi ak seen mbugalit dana leen ko moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def kon loolu fas yàlla yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon fii lii moo ko ci fekkoon ci aw yiw na nga ci góorgóorlu maa nangam bii kat amoon na lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan na ngeen ko moytu loolu daa bokk ci xeeti yar yi nga xam ne yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet moo tax ñu laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albab wa kullan naxussu alayka min anbaa'i rusul ma nusabbitu bihi fu'aadak kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni yàlla dafa nettali yonente bi xisa yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seenu tur ak dundal seeni jaaxit ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payug ëllëg gi ñëw dana la wan fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant sa xel dal ci li nga nekk kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte desal fi seeni jeexit ba bis penc loolu ci gaawee ak pay la bokk te yonent Yàlla Ibrahim amoon na xereñteef ci loolu ba ñaanoon ni waj'al lii lisaana sidqin fil aaxiriin ma defal ndam dëgg ci lu mujj loolu ñu koy firee ni mooy aw turam des fi juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam yi wax ni moo tax suñu boroom di nekk di xise yonent yi ci am feeñal nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax yi ko jiitoon dalal am xelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonent yi ngir coono yi leen tegoon teguñ ko te li ñu koy fay ci aw yiw moo ëpp li leen daan fay ak nag yar na gi ci ñu roy la ñu baax lu jëkk ñu daan def ak moytu la ñu bon lu jëkk ñu daan def ak nag bàyyi fi seen tur ñu leen juróom fekk na yéen moo tax di nett waaye ngeen mi alxuraan di jaare nett li xise yonente yi alxuraan buy nett li xise yonente yi wala xise ñeneen ñu dul yonente yi danañ gis ni day indi xisa bi ci matière u taarix ak xew-xewu taarix waaye nag daf koy indi nu woo xam ni indi nu adab lay doon te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg la tax muy nekk la xisa bi mu dëgëral lool waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya
waskur fi kitaabi Ismaayil innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyyan la ko ci ñor rek la naan cuqit nett li ko bu fekkee ñu jubloo xupp la ci dara day nett li xese bi waaye nag day fab la ko tax a jóg la ko gën a ñor lu dëgëral ngir nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax waaye lu càggee ni day nettali xissa comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire tàmbalee ci diw doomu diw ak diw jaar na ko sàng jaar na ko sàng jaar na fii def na lii def na laa déedéet day seet di daan cuqet béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple mu indi ak yonente bi jaar na ko sàng def na fii lañ mujj alxuraan moom lay nettalee waaye bokkut ak nettalikatu taarix buy tàmbalee ci bopp rek ba ca mujj ga loolu moo waral sax lenn ci mustashrixoona yi di andi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewul feneen ndax xissa bi ko andi lépp day andi tuuti sa daal di bàyyi waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa nettali taarix da koo tax a dugg waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waar ak ngir ñu mën caa jàng booy fee béréb bañ mën a jàng nu mu toll rek loolu la yem te teewul nag am na ci sax benn xisse alxuraan yoo xam ni daf koo nettali gu mat sëkk tàmbale ko ci bopp ba ci cat la ñu jokkoo dara dëggu ci ba mu àgg comme ni mu nekkee ni ñu ko gisee ci saaru Yuusuf waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi ndax lenn la li muy indi nam toll la ko ci ñor dikk na ci dana ci fekk dana ci mën a mate Isaa day junju xissa bi junju goo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko jëkk xissa bi xam nañ loolu dañuy gis ne mooy bu na borom xam ne di jëfe noonu wax tàmbali xissa bi daal ne comme ni ngeen ko xam daal yem foofu waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nett li matière taarix taxu ko jóg waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak royee ci nit ñu baax ña doon jëf jëf bu baax ba am njëriñ leen loolu moo ko ñor ci xissa kon loolu ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo nit ñi mën cee jëlee ay xalam nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla moo tax ci sama biiru nettali danaa ci bëgg di def xissa yonente bu jeex ma andi ay bind yuñ ci mën a jàng ci déggin yi ci borom xam yi dégg ak leneen lu ma ci mën a dolli ci seen déggin bopp te bàyyi nit ñi it nañu seet seen déggin bopp ñu xam ne ci borom ay xisse yi loolu tax su ma noppee it téere yi ma gën a sukkandikoo danaa ko tudd ngir ku bëgg a dolli ko xam-xam mbaa nga bëgg ko yëral sa bopp nga mën ca dem tey jii nag ci njëlbeenug weeru tabaski wii di ci mujj ci atum gàddaay gi 1429 tolloog fukkeelu weer ak benn muy novembre ci 2009 ñu tànn xissab bàyyu yonente yi di Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nett la ko Ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yépp mu yahudi ak nasraan yi ak waa diine islam mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko Ibrahim mi ngi bokk ci ulul azm min ar-rusul Ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla
Ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom. Ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm Yàlla. moo tax jëfam jooji misaal muy dox ba fàww la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam ci ñu xam ni royteef la ci sellal royteef la ci jeex tàkk ci bëgg Yàlla. Ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya mooy bàyyu yonente yi. bépp téere bu wàcc ci téere bu wàcc ci benn yonente ci yonente yi ginnaaw Ibrahim rek yonente boobu ci sëti Ibrahim la bokk ci ay nitam la bokk ci ak Ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent muy Ismaayil ak Ishaq. Ismaayil mooy maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maami arabi Hijaaz yële mooy maami arabi Hijaaz ngir askanu arabi Hijaaz yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi Ismaayil muy Naabit ak Qaydaar. alquran junj na baayug baay gi Ibrahima doon baayu arab yi ngi wax ak jullit yi ni leen wa ma jaala alaykum fi diini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qabl. kon baay gim doon baayu arab yi aaya boobu junj na ko. Ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci doomu Ishaq doomu yonent Yàlla Ibrahim la moom Saara moo ko jur soxnaam suñu wax Saara. Ishaq moom yi moo jur Yaqub moom la ñuy dàkkentale Israil moom yi muy Yaqub moom la ñuy askanale mboolem giiri bani Israil te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko ñu jeexee ci Isa ibnu Maryama alayhi salaam te Isa mooy ki waxoon ni ko Injil di nettalee moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim day dana tiitaroo doon am yaakaar gis sama bis bii tey te gis na ko ba am ci nit sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo doon na ko yaakaar te gis na ko tey ba am ci alquran ba tey junj na baayug Ibrahima ngim doon baayu yonent yépp yonent yu bari yonent yi ñëw gannaaw ñu mu doon seen bàyyi alxuraan juñ na ko ndax wax na ci benn aaya ni wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min durriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusuf wa musa wa haruna wa kadhalika najzi almuhsinin wa zakariyaa wa yahya wa isa wa ilyasa kullun min as-salihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala alamin. tuddaal na ci Loot te Loot doomi mbokkum Ibrahima la waaye notal doom yi moo tax ñu dugalaale ko ci biir doom la ci moom. kon yax boobu danañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahuud yi ak nasraan yi ak jullit yi. danañ ci xame ni yonente ñetti diine yi yépp it danañu daje ci wenn askan kon ñoom ñoo bokk benn cosaan ñoo bokk benn dayoo bu mu dox jëm dayoo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko. alquran suñu doon wax na ci alquran wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun.
kan mooy Ibrahim Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naaxuur ibnu Saaruux ibnu Arxu ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux. askan woowu dëppoo nañu ci diggante Ibnu Kathir moom la tudd ca albidaaya wa nihaaya, moom la as-Sa'labi yu tudd ci qisasul anbiya ba ñuy tudde al arais, ànd ak lu néew ci ak wóoti na lu ci am ndax kii bind Arxu boo demee ci Ibnu Kathir moom mi ngi bind Raaxu. Saalix la Sa'labi yu bind, nga def ci Ibnu Kathir bind Saalix, waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. Ibnu Kathir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Sa'labi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tuddewoon mooy Taarix, waaye bi mu àndeek Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu xëykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu, boobu la ko tuddee Azar. Ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkenta la wax xam dañ ko jubloo ayibale, li muy teg mooy moo wajj mooy ku jàng. boroom xam-xam yi woote nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo, waaye Ibnu Kathir li mu wéral ci albidaaya wa nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus kaldaani yoon yi te mooy suufus Baabil. Afiif Abdul Fattah Tabbara ci mahal anbiyaay fil Qur'an wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al kaldaaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. yenn jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Moxiir. nee na dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexu Dij la ak Furaat, ci genn joor jëm ci wetu ndijoor. wax na ne ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñu wax Xaaraan, am ñu wax Xarraam ca suufus Kashdaani yoon yi, kon mu ngaw na Iraq, jóge fa dem Xaaraan ca Dimashq muy Saam. foofu la bàyyam faatoo. ginnaaw bi nga déparé Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yoon yi ci réew Baytul Maqdis. kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na ko, demoon na Égypte, Iraq la dëkk fa la juddoo, dem na Dimashq, jóge na fa dem Palestine, dem na it Misra. loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal nañu Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan, digganteem ak wàllum nooxin ma toofaan ma, diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at, junneeg ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at dox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu, kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. am na ci xadis dante bi wax ni suuf sëpp ñeent ko masa moom, ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. ñaar ñi ay jullit lañu, ñaar ñi ay yéefar lañu. ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayni. ñaari yéefar yi seen nguur masa daj adduna nga xam ne ñoo moomoon yilifoon lépp mooy Namruus
ak Buxtanassar. Namroos mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ab taaj. Namroos mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namroos dafa amoon ay dajjeetukat muy ay xamtukat ak i tombkat. Xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaane ak ñuy xamtu ci wàllu ilmu nujum. ñoo wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñoo ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii. xale boobu de moo war a soppi dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane ak sa dañu nguur ci loxoy xale boobu lay jaar. dañoo wax ne dana jëmoon yi ak kuhaan yi ñoo ko wax am na yeneen ñu wax ne dañ koo jàng ci téere am bi yàlla yi jiitu. As-Suddi wax na ne Namroos dafa gént ab biddiw bu fekk leer nañ ba far leeru jant beeg weer ba kenn gisatu genn leer ba jant beeg weer deseetuñu ak leer. Namroos géntam googu mu tiit ci tiitaange lu tar daal di woon jabarkat yi woo xamtukat yi laaj leen loolu lu muy tekki. ñu ni ko loolu xale bu war a juddu la ci sa biir moomeel gi ci at mii. xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxo bi lay bàyyi. Namroos daal di joxe digal ci ni kon bépp xale bu fi juddu ci at mi nañ ko rey. Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namroos dafa daal di yónnee ñu wër bépp jigéen ji ñu gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko andi mu wutal leen béréb boo xam ne leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey waaye mu ne yaay sunu maam Ibrahima mi suñu borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom yaay sunu maam Ibrahima moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa am da ko war a mooy day xale moom ci jëm bopp ma xamul ëmb bi nit ñi duñ xam ci moom ak ëmb te feeñul ci biiram loolu Ibnu Ishaq ñu wax loolu. Ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namroos ni ko ngóor si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii. Namroos foofee la tàmbalee di déglu bépp xale bu fi jot ñu rey ko. waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji mu dem ci genn dex bu wow ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daldi dellusi wax borom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàng bàyyam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe bu wut fa am xunti dugal ko ca biir suturaal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ko ngir ndég ment yi di mën a agsi ci moom yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di dundal Suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee menn at képp am na màggu ku am ñetti at bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñuy rendi xale yi danañ ko romb jàpp lañ ni mag kii mag kon loolu mooy li ñu wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ci aju. Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla ya ñu daan jaamu loolu dinañ ko wax ci bunt bi
boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ñi ak dàggoonte gam dàggoonte ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ci aju la lépp ñu di ko nettali ci bunt bi ñuy dugg insha allah. histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Babil civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xel kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Babil la yoroon dana nu dimbale ci ñu dégg aaye alxuraan yi di leeral pas-pas yi nit yi Ibrahima boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustarsiq ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Baabila dañoo amoon ay yàlla yu bari dëkk bu ne rek na am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi dëkk yu ndawaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi waaye dëkk yu ndawaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg moom itam di ko jaamu di def luñ mën ci sellal seen diggante yàlla jooju waaye nag yàlla yu ndawaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Babil nag mooy bu mag yu mag a mag noonu la baree woon waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp ay foto lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila ñu di ko tuddee Mardak mooy yàlla yu Babila mooy yàlla ji gën a magee ci yàlla kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jàmm waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire bu adduna di wol jorant jàngale moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njéggalu yàlla yooyu daan ko tabaxal ay tabax yu mag di andi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg di andi aw ñam di andi sàngara di ko teg ci kanam yàlla yooyu ci biir situation boobu bii nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kerye woon di ko jaamu di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la sun boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko sun boroom wax yu ni yàlla kenn la ni yàlla mooy ki tiim bindeef yépp mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sobe leen ci caaxaan yi muy dund lam jëkk a def mooy laabiire leen tere leen liñ nekk moom la alxuraan di tudd ci aaya bi wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin Saalabi yu nettali jële ci borom xam-xami histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom yaayam ni ko man mu ne ko yow kuy sa borom mu ne ko sa baay mu ne ko kuy sama borom baay sama baay koy kan mooy borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam yaay ji ni ko noppi yaay ji dem ci borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si sa doom ji la daal koy wax ni ko lii la wax baayam Azara ñëw Ibrahima laaj ni ko yow baay kan mooy sama borom
mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan mooy boromam mu ne ko man mu ne ko yow kan mooy sa borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam ñu wax ne bàyyam def ko pes ne ko noppi loolu yi la Saalabi yu andi ci xisasul ambiya ba ñu tudde al-Xaraa'is ba noppi dëgërale ko ci suñu wax wala xalaatee na Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñi jof si mu laaj bàyyam ni ko lii lu mu ne ko lii ay giléem lañ ak i nag ak jur mu ne mu daal ni lii lay mëntu ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind foofu la xalaate asamaan ak suuf daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama boobu benn borom bu dul wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayee ko waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lott du ko jëriñ kenn du jënd ci moom bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex bu demee dóor bopp bi di ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb ba ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjat ci réer boobu ñu nekkoon man nga doxe ba ayibal gi muy ayibal xërëm yi siiw reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw ci ak ay famille boppam jabatu boppam siiw it ci waa dëkk bi noonu la Saalabi yu nett bi Ibrahim woo baayam la jëkk a woo ci bàyyi jaamu xërëm Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xërëm bokk sax ci ñi yett xërëm yi di ko jaay Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom metti na ci moom te baayam ko mooy ki gën a jege ci xol mu gis ni bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàll ak lendam ci kenn mu gis ni bokk na ci war-waram mu moytandikuloo baayam mujj kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu Ibrahim waxante na ak baayam ci waxin wu tegginu leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn moom la suñu borom di nekk ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mu ne yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la mu ñu ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abiihi yaa abati lima ta'budu maa laa yasma'u wa laa yubsiru wa laa yughni anka shay'an Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj bi du dégg du gis amul kàttan ci man laa jot ci aw indi la aw yiw mbaa mun la teg aw ay continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak mu ndànkal ak i tegge ak ub yar wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll waaye Ibrahim it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te bu boobaa baayam mën na ko fañ ndaw waaye da ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma suñu borom defal
boo xam ni mayu la ko am na xam-xam bi nga bi nga mayut kon boo toppee sama laaj yi danaa woon yoon wu neex li suñu borom wax ci alxuraan yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya donc yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne am kon topp ma ndax ma jubal lay yaa abati lima taabudu laa taabudu sheytaan mu ko yow sama baay bul jaamu sheytaan inna sheytaana kaana lirrahmani asiya wax sheytaan day dafa mooy yàlla mooy katu yàlla yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmani fa takuuna lisheytaani waliya mi ngi wax ni ko seytaane dafa mooy yàlla te it sab noon la te moo la dugal ci réer gii nga nekk te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugal yàlla la waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa dumóoyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko bokkoo tere nañ nag wala ci ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul gannaaw danaa la jam léegi nag dama bëgg nga sori ma nga bàyyi ma ab diir xaw maa sori ba sama mer dal damay araafidun anta an aalihati yaa Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxe lu dul ay teggin taxul mu wax ak moom wax ju ñagas dana ko rek salaamun aleykum mooy lu ñaaw du bawoo ci man ñëw ci yow benn lor du bàyyi ko ci man du ci wax du ci jëf jëm si ci yow sama wàll di danga ci mucc dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci bi ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ndum daf lay gêner daf lay lor dinañ la beru yaag saw nit beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla képp te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore jàpp nañ du sànq samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu yi ngeen di jaamu seen noonu ni ma ko waxee ne ko dinaa la jéggulul sama borom it Ibrahima jéggulul na baayam boromam ni mu ko dalee woon am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana mina daalliin nga jéggal sama baay ndax dafa réer waaye nag jéggalu googu gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la dafa daal dañ ci moom moom la alxuraan bi nekk léegi wa maa kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu jéggul Ibrahima kat jéggul gëm nañ jéggulul baayam kat jubluwu ci dara lu dul ab dëhal bu mu ko daaloon la sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana dem fay ni ko wax fi li abi innahu kaana minal muttaqin waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam am na foo xam ne ay alxuraan boo xam dafa wax ne wa iz qaala Ibrahimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni arayka wa qawmaka fii dalaalin mubiin lii moom dafay tegtale nit turu baayam aazara la baayam tudd waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Aazara la tudd ndax moom la alxuraan tudd waaye nag mën naa am mu am ñaari tur yoo xam ñëpp alam lañ ci moom wala benn bi di alam ba ci des di aw laqab loolu Ibnu Kasiir nee na jub la insha allah boo demee ci Sahih Buxaari nett na ci ab xadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Aazara yawmal qiyaama mu yor kanam gu ñëkk kanam gi fagg Ibrahima dana wax baayam ni ko
ndax néewu ma la woon bul ma mooy ab baayam ni ko tey jii de moom boo ma digalee duma la mooy Ibrahima ni sunu borom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande waaye nee na bu boobaa sunu borom da ko ci tegal ni ko ajal nag dafa araam ci ay yéef mun Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaan ni yoon yi ni ko alxuraan nettali xaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamaasilu allati antum laha aakifun ne dafa laaj baayam ak i nitam dina waaw tamaasi stati yi ngeen sax rek di ko jàng lu mu leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ ñu dof lañ ndax ñoo war a tontu seen bopp lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seen i bàyyi ñu di ko jaamu rek ñu ngi leen ci roy waaye wuñ beneen lay budul boobu lay woowu ñu lay nag lay wu doye di la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génne di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy nit kuy roy baayam alxuraan ñaari taxawaay la ci am benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def boobu moom la ŋàññi yéefari inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw ji'tukum bi ahdaa mimma wajadtum alayhi abaakum beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee boobu suñu daf ko rafetlu wax ci benn ay walladina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatahum Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu doon jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor bëgg leen a yóbbu ci dëgg yi nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéptaan ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéete ko ci jaam la wax ak aw nitam ne ma afaraytum ma kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni thumma yuhyiin walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu la man de uma dara dudul yàlla yàlla moo bind moo may jubal moo may lele moo may màndal su ma wéradee moo may faj moo may dundal moo may rey dama dekkalaat ëllëg moom laa am ci moom xemante fit mu jéggal ma sama bàkkaar ci bis ba ñu fay loolu mooy ngëmu Ibrahim ngëmu ku wammatu jox boppam yàlla ngëmu ku jox cëram yépp yàlla ak ngëm la goo xam ni dafay dind ci xol njàqare xol ak ngëm la goo xam ne dafay defal nit ki dalu xel akub texe ngëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla amul kenn kuy jégle ay bàkkaar ku dul yàlla amul kenn kuy jariña mbaa muy lor ku dul yàlla alwaahidul qahaar ngëm gii mooy ngëmu ko sunu maam Ibrahim alayhi salaam Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci layi xel
lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xërëm yi nag te bañ cee bañ dara xërëm yooyu nga xam ne moom la aw nitam daan jaam mu waat ci yàlla ne dina ko damm te dana ko toj kon ginnaaw bu mu jaaree ak ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti bu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni li ñu jàmm amut njariñ amut lor te mënul leen a mënta indil kenn lor ka koy lor du ko kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën lor mu bëgg leen a won njàngaleem jëf ndax njàngaleem jëf te mooy wane ko faam jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe noonu Ibrahim di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéer noonu la xaaree ba benn bisu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu bàyyi mu woo ko ni ko Ibrahim tey de bisu feet la boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet bi ajuna danga am mbégteem xol ndax ni ma la gis daal li muy wax sax mënu te mënoo am mbégteem xol tuddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam ne dañuy génn dafa daje buñ masaan di génn nag buñ masaan di jógee ca feet ga dañuy def jawale ca xëram ya su jootal ko daal di door a dellu ci kër yi biñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyi wax ko wax ji ni ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéem Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw bi mu gis ngant loo xam ne dana tax mu mën a wuute dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taalix bi te mooy fenktel biddiw bi mooy dama am tawat ju muy waaj dal nit ñi ba mu leen ko waxee ñu ragal mu den wàll bàyyi ko kon mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xiram ya nekk waaye bu lam plan lépp mooy fas leen yéenee màpp sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daan mu jékki-jékki mel ni ko fakkatalu daanu daal di leen damaa tawat daal di leen sama tànk day metti ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd bañ demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñu néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw moom mu waat ni watallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen woonee gannaaw ci xew-xew boobu ñu la sunu borom di nettalee bi nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima iz jaa rabbahu bi qalbin salim iz qaala li abiihi wa qawmihi maada ta'buduun ay ifkan aalihatan duuna allahi turiiduun famaa zannukum bi rabbil aalamiin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Noohin la bokk ndax moom dana indil boroom xol bu set wecc ndax waxoon na baayam ak i nitam ne lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppe ay yàlla di ko jaamu lu ngeen jot ci yàlla mi boroom bi nekk ni noonu lay def ci yéen daal di xool mu di daal di wax ne dama tawat am na beneen aaya boo xam ne moom la ci nattali ne ba mu leen ne ma haadihi tamaasiilu llati antum lahaa aakifuun di leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon dañ ko ne wajadnaa aabaa'anaa lahaa aabidiin ñu fekk ñu bari ko jaamu mun leen laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin yéen ak seen i baay ci réer gu metti ngeen nekk ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin ndax dangaa li ngay wax danga dëgg ngay wax sa dëgg ngay wax wala da ngay fo ci limaa di suufeel suñu xërëm yi mun leen bal rabbukum rabbu samaawaati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala daalika mina shaahid wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ay boo xam ne la def waaye ginnaaw ba mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca yàlla ya booba ñu ngi def benn xëykal benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xërëm ya def benn xërëm bu mag bi mu jiitu ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi
te man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi